waa Pharma Nature ñoo leen di may seen revue de presse ñu yor ay produits yoo xam ne lépp dafa naturel muy saafara impuissance sexuelle néew kàttan ak ñi nga xam ne dañoo am ay jafe-jafe ci seen biir néegu sëy wàllum siti bu yàgg wàllum diabète wàllum tension loole lépp jokkoo leen ak waa Pharma Nature fu mbokk nekk ci àdduna bi jàppal ne mën ngaa jokkoo ak waa Pharma Nature ci 77 457 57 62 Pharma Nature moo leen di may seen revue de presse. juró ngeen jëf ñu ànd xëy yéen kaay ñu xëyandoo di xëy di wax te waxoo ci mbiri Aïda Ndiongue wala ngay xëy di bind te bindoo ci mbiri Aïda Ndiongue duma ko def yéen kaay gii du Le Populaire mu ñu xamal lan ñu ginnaaw ñeen fukki milliards ak juróom-ñaar yoo xam ne ji nañ ko Aïda Ndiongue ci lu jëm ci teraanga jullewul ji jaaba jonge ci réew mi Aïda Ndiongue ni ki démb am na loo xam ne dénk na ko ñi nga xamante ni ñoo ko seeti woon lam leen xamal mooy ñeen fukki milliards ak juróom-ñaar yi nga xam ne ñoo ngi ma koy jiñ ak coffre-fort ya yenn ci coffre-fort ya moomu ma ko maanaam dañ ma koo dénk Aïda Ndiongue ne sama alal ji du lépp laa moom li ci des dañ ma koo dénk kan moo ko dénk journal bi xëy samp ab laaj ci yéen kaay gii de L'As ñu fekk fa maire Dakar Khalifa Sall la mu xam le mooy Sénégal du dem fenn maanaam Sénégal kenn mënu koo développer Sénégal c'est ak torox tàng c'est le Sénégal di dëkk ñu ne ko Khalifa Sall maire Dakar li nga wax lan moo ko waral Khalifa Sall ne masla bu bari bee ko waral yéen kaay gii du L'Observateur mu xëy samp ab laaj ne njiitu réew mi di Macky Sall ndax du tapet ci lu jëm ci acte 3 de la décentralisation njiitu réew mi di Macky Sall lam ci doon wax maanaam ñaari poste kenn du ko si yor tubaab naan ko cumul des mandats journal bi mu ñu xamal lan ñu njiitu réew mi kor maram di Macky Sall deltu na ginnaaw si li nga xamante ni moo ko waxoon yéen kaay gii du L'Observateur nan la ko waral nag mooy ñi nga xam ne ñooy ay alliés maanaam ñi nga xam ne ñooy ay jege ñaaleem ñëw ànd ak njiitu réew mi di Macky Sall ñoo ko teg pression bu metti barakay la mu xam le mooy njiitu réew mi di Macky Sall ak parti boobu di APR jamono ji parewuñ ngir dem si ay élection Direct Info mu ñu xamal lan ñu njiitu réew mi di Macky Sall ndax mën naa jële Sénégal si jafe-jafe yi nga xam ne Sénégal moo ngi koy tund Sénégal foo laal foo fay metti la Sénégal mu ñu xamal lan ñu Luc Nicolaï mi nga xam ne mooy la ñu jëloon tenc ko sa kaso ba doon ko jiñ ci lu jëm ci wàllum drogue lu jëm ci wàllum corruption lu jëm ci wàllum guerre journal bi mu ñu xamal lan ñu Luc Nicolaï jëlee nañ ko sa kaso bu Rebeuss yóbbu nañ ko sa kaso bu Thiès L'Observateur ne ko dëgg la ko waral mooy ngir Luc Nicolaï gën a jege ak njabootam la Sénégal mu ñu xamal lan ñu tey ji Arona Sy mi nga xam ne nekkoon na fi commissaire central bu Dakar ak Aliou Tine bu Rado ak Seydi Gassama mi xeex ak yelleef doomu aadama sa tribunal la ñu jëm ci Le Populaire mu ñu xamal lan ñu waa kër Abdoulaye Wade tey ji danañu amal ay ñaan maanaam ay wàccey kaamil ngir ñaanal ñi nga xam ne ñoo nekk sa kaso bu Rebeuss li nekk ci yéen a kaay gi du L'Observateur boo muytuulee nag lii raam sa ñag ba la jëm te bu fa amee kër du baax mooy aéroport du Sénégal boo muytuulee si bloqué wu la jëm directeur aéroport du Sénégal ak directeur bi nga xam ne moo jiite société bi di airport bu service ñu naan ko ABS seen diggante ay jafe-jafe neen moo fa am yéen a kaay gi du L'Observateur mu ñu xamal lan ñu ABS airport bu service maanaam la muy laaj lu jege $1 milliard lay laaj ci aéroport du Sénégal journal bi de La Tribune mu ñu xamal lan ñu Pape Mayel Diop mi nga xam ne mooy directeur ADS lañ koy wax nag ngir mu fay ko toll na si 476 millions journal bi mu ñu xamal lan ñu compte ADS sax dañu koo bloqué la Sénégal mu ñu xamal lan ñu benn avocat ngi nii bu tudd Ibrahima Mbodj maanaam jalgati moo ko dàq ab trian bu rëy la moom Ibrahima Mbodj avocat bi lu toll si 65 millions la avocat bi njuuj njaaj sa DMSA yéen kay gi mu ñu xamal lan ñu benn atum lëm lañ ko tëj ba pare wax ko mu fay lu toll si 85 millions mandat d'arrêt lañ ko dóor teg ci L'Observateur ñu fekk fa Ahmed Khalifa Niass la mu xam le mooy benn mouvement lay lancé na mu koy tudde nekk mooy Macky deuxième mandat ci am na loo xam ne maanaam ku leen ko waxoon si réew mi du ngeen ko gëm Ahmed Khalifa Niass ma ñu doon gis muy ànd ak Abdoulaye Wade di ko taggal juróom-ñaari maamam Ahmed Khalifa Niass moom la ñu gisaat muy wax ne Macky deuxième mandat journal bi du L'Observateur Ahmed Khalifa Niass di fa xamle ne politique na mu ko gisee mooy say noonu démb ñooy nekk sa nitu suba yéen a kay kii de La Tribune mu ñu xamal ñu ni ki démb lycée Ahmed Fall ba ca Ndar maanaam jax na jinne Maymuna si boppam moo leen gane si journal bi mu ñu xamal ñu kenn par kenn la jigéen ñi góor ñi doon daanu sa lycée Ahmed Fall ba ca Ndar ba waa Ndar ñëpp a génn sapeur pompier yi génn la ñuy laaj nag mooy jinne Maymuna moo ñëw si lycée bi wala composition yi nga xam ne moom la élèves yi waajal loolee la élèves yi di daw ni ki démb kenn di ñoo aye woon ñoom ay fuite si lañ ko lal waa Ndar nag lycée Ahmed Fall ñoom si jinne Maymuna lañ ko kal waa Pharma Nature ñoo leen doon may seen revue de presse yéen ñi nga xam ne am ngeen ay jafe-jafe si seen biir néegu sëy bu ngeen ànd ak seen soxna da ngeen di gaaw a yegg ñu naan ko éjaculation précoce wala da ngeen a néew kàttan mbokk yi jokko leen ak Pharma Nature yéen ñi nga xam ne am ngeen diabète boo xam ne dafa leen a sonal wala siti bu yàgg si yéen wala tension waa Pharma Nature nekkal fi ñi nga xam ne am nañ ay jafe-jafe 00 221 77 457 57 62 waa Pharma Nature fépp fu mbokk nekk yow lañ fi nekkal mën ngaa jokkoo ak ñoom si produit yoo xam ne lépp dafa naturel boroomi xam-xam saytu ko si anam bu mucc ayib ñoo leen doon may seen revue de presse